Assalamualaikum warahmatullah. Sama mbokk yi nga xamné ñi ngi Sénégal, ñi ngi ci aduna bi. Ñi ngi fi tamit ci Arabie Saoudite. Dafa am luma bëggoon léral ci première interview bi dafa daggon, ma bëggoon ko agali. Moy li nga xamné suñu mbokk safoor yi ñen ñi ñu ngi koy dund fi. Muy li nga xamné tamit mettut lu ñu ko ñun ñepp ñi nga xamné ay safoor lañ. Mu wax bo xamné du waxu Facebook. Ma bëggoon nit ñi xamé ci ben affaire comme ñun ñëpp dañ fi ñëw par contrat. Contrat biñ fi ñëwé tamit dafa nek contrat bi nga xamné dañ japp né dafa valable motax ñu mëna jaar bir aéroport Sénégal ñëw wacc aéroport Saoudi amuñu ben tolof. Ci bir lolu bañ ñëwé fi amna lo xamné liñ ñu waxoon fek nañ ko fi amna lo xamne fekku ñu ko fi liñ fi fek moy so la ñëwé nañ leen jox ay auto ngeen liggéey serike bi leen yor mom amna ay droit yu mu wax mi ci bir contrat bi so contrat nak dang ko wara lire bala nga dem ben dekk di fa liggéey ndax par contrat nga démé da contrat soko xamul so génné tay ji mëno wax nar bi dara ndax tamit yow liro contrat bi xamoko da nga ñew ba fi da so ñew fi tamit da ngay confirmer contrat bi nga dogu mëna continuer ak mom ngeen liggéey ci kaw lolu tamit mom amna lu mu wax ci ki nga xamne mo ñu fi indi muy babo yi ñun ñepp amna lu ñu fi metti wanti amna lo xamne du waxu tukki kat tax tukki kat lu metti mo koy dal lu neex mo koy dal da tamit salaire bi nga xamne waxon nañu ko su wër déwé ñu fay leen ko su werde so liggey ak so liggey lepp dañ lay fay sa salaire legui nak dafa am leneen lu teggu ci kaw salaire bi lolou si nga meuna amé xaliss lolou nak wërsegu yalla la amna ño xamné sen boss dafa gaaw am ño xamné sen boss dafa yeex lolou dañ koy bayyi ci loxoy yalla bi nga xamné tamit moy sédélé wërsegam jaamam jaam yeb momu leni sédélé ay wërsegam legui ci lolou tamit su nekké dang ci bëgg ngañ ki nga xamné mo la ci indi lu teggu ci yoon li nga xamne war nga ko meuna ngagne moy wo mu waron na la leralal contrat bi comme yow jango arab jango anglais nga meuna xam lan mo la fi indi lolou meun nañ ci d'accord wante lenen li nari ñom ñoko def du mom nit ki tamit sokoy waxal dang koy waxal lo xamne mom moko def man bok sama gis gis man lolou la japp na lolou du yoon liñ ko waxal dafa reuy ndax ñaata personne la fi indi su nekul won ci yoon arrêté nañ ko bu yag Sénégal ci lima japp wata nak lim ko tek ci yoon ñu ñew ba fi naari warñu ñun ñoo wara jël suñu responsabilité bép shérika bép warsha bi nga xamné tay nek na fi ben njit nek fa di xéxal sénégalais ci kaw lo xamné deug la lo xamné naari tek nañ leen ko te nekul ci contrat bi ñu am njit bo xamné ñun ñepp dañ koy wax suñu soxla mom mu dem taxaw naari mu wax leen ko liñ ko wax mu dem wax ko naari su boba dinañ fi am doole leneen loolu lool suñ ko fi bëgge def dañuy sonu wan duñ mëna am ndam ci kaw naari ndax arabiy so xolé arab dafa nek ko xamne mom ay droit bopam la yor ndax fi dekk mamlaka la dekk bour la nekul dekk bi nga xamne droit lay da fi dox to droit lay ñun mom ñun Sénégal ñun mom lañu xam suñ ñëwé fi nak suñ gisé benen droit bu nga xamné ñom dañ ko tek ta xamuñu ko ñun dañuy am problème chaque jour ak loolu ma bëggoon lepp lu nga xamné dañ ko wara génné wat ci internet bi nañ tok ñu waxtané ko ñun ñëpp ñu fi nek ba mu rafet ñu do ko mëna génné su mënta ñak ndax kat ki ñu fi indi sénégalais la comme ñun war nañ ko mëna soralé comme ñun ni ñuy soralé suñ bop légui nak lu ci way xamné amna ko ci cadeau ci wax mu jema def comme ni ma def mu partager ko mu nek tamit lepp rek lu rafet ndax ay mag lañ nek ñu ay xalé yo xamne dañu waro lo xamne après euleuk dañ ñu koy xolé ne li du wax ju rafet wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.